hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jank jeeg njagamaar ji seen jaaxle jeex na seen aajo faju na. Touba Xéwal yéen la fi nekkal. sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond. moo xam da ngaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént di dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. asalaamaaleykum yéen mbokki internet yi ñuy topp ba tey fii ci seen chaîne YouTube boobu ñu naan Banlieue production comme niñ koy defee rek chaîne bi gën ci chaîne bi gën a baax ci chaîne yi nekk ci YouTube bi waaw kay tey nag ni ma koy waxee tout le temps rek ñuy wërati ba fekkati Pape Sarr fii ñu naan Ndayane fii nga xam ne moom mooy goxu Pape Sarr Ndayane moom ku ko tudd Pape Sarr Pape Sarr maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar di nuyu sama gars yi sama caméraman yi di la nuyu di nuyu képp ku nekk Banlieue production rek di fa liggéey ma leen di ñaanal yàlla may leen télé parce que gis nañu seen liggéey rafet na ñëpp a ko rafetlu dëgg yàlla di nuyu ñëpp di nuyu Pikine di nuyu Sénégal. comme ni ma koy waxee Pape Sarr doomu Pikine. Pape Sarr ak Pikine lan moo leen liyee ba léegi. waaw Pape Sarr fii la juddoo xurunaar waaw juddoo fii si koñ bi xurunaar fii nag fii dañ fiy fréquenté yàlla dafa def suma xarit yëpp nekk fii laa juddoo Pikine xurunaar xam nga mun naa ne tali bu bees iko taaf ak lépp fépp la Pape Sarr dëkk fii laa dëkk nekk jeune juddoo fi màggee fi sama ndey nekk fi sama papa nekk fi sumay frère xam nga ma si nuyu waale suma sœur mu ngi noa di bu muslim moom mooy suñu kilifa ñun parce que mooy suma taawu yaay vraiment ma koy nuyu di jaale suma maam lobaat di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana di ñaanal suma waajur bu góor muy suma papa doon suma xarit nekkoon suma xarit di ko ñaanal yàlla na suuf sedd si kawam di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana waaw mu nekkoon waajur boo xam ne ku doon sonn ci ay doomam lañu xam nga di ñaanal sama yaay suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam di ñaanal di nuyu suma frère yëpp ñoom Aliou Seras Bayla Binta Sarr maa ngi di nuyu Cheikh Fall waaw di nuyu suma xarit nag Birane waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. waaw Birane Ndour waaw kooku dinañ ci ñëw ci kanam. waaw mais Pape Sarr. waaw ni ma koy waxee ku mel ne Jules Baldé Junior. feebaroon fii Pikine nga woowoon ñu taxawoon ci taxawaay bu rëy. ànd ak soxna Marème Faye Sall ñu defoon ci lu rëy ba Jules Baldé Junior commencé di am tan. loolu naka nga koy dundee ku mel ne Pape Sarr tout le temps moom bu xaftaanam tooyee rek Pikine lay xeexal. waaw xam nga Jules Baldé Junior man jàppewuma ko comme mbër dama ko jàppee comme ku ma suma rakk parce que ñun ñoo bokk xurunaar muy suma rakk muy booy bu yaru xam nga booy boo xamante ne xam nga du siggi xool nit billaay affaire bi lim ko dal yëpp da daan ñëw fii su guddee minuit mu taal scooter ñu supporté ko mu ñëw fii seet si ma comprendre nga loolu dem ciy gërëmaale bu baax Pape góor gi ngu Ndong Pape Ndong ak Samba Sarr
ak Pape Mbacké ñooñu noonu comprendre nga ñooñu dañ cee taxaw ba lii yëpp am ak Modou Mbaye bu 2STV waaw Modou Mbaye waaw ma koy nuyuwaale bu baax di ko ñaanal xam nga Sénégal jàppale ko xam nga parce que tey geste boobu mu def noonu moo gën a tax comprendre nga lii def commencement bi ñun biñ koy ketal biñ ko waruñu ko woon ketal mais ñun biñ koy ketal comprendre nga ñu bëri ñu ngi ko doon ñaawlu te xam naa ni som boobu ñu ko ketal ah waa këram duñ ko ñaawlu quartier bi duñ ko ñaawlu man daal xam naa ni maa ngi ciy sant yàlla bi ma jógee génn ci yàlla dimbali na ko ba sama làmmiñ bi am na barke ba ñu yóbbu ko Tunisie man ak ñi ma àndal mooy ñoom Piré waa salon boobu xam nga Pape Mbacké vraiment loolu la quoi man loolu laa xam keneen tamit ku ci am lu mel nii dem si jóg lu yàgg na si loolu ci man loolu yàgg na muy du Jules Baldé Junior kese bëri na fii. foofu laay ñëw ku mel ne Jules Baldé Junior nga xam ne tey poulain la woon ci mbër mi di Ama Baldé nga xam ne ku doon gis Ama Baldé di gis Jules Baldé Junior mais ñu bëri dañu wax ne Pikine dañu mere Ama Baldé parce que feebaru Jules Baldé Junior bi ñoom Pape Mbacké ñoom Pape Sarr ñoo ci taxaw mais Ama Baldé parce que daf ko boycotté. non boycotté de non boycotté xam nga Ama Baldé ak Abiboulaye moom waaw ñoom ñaar ay mag ak rakk lañu xam nga ay xarit lañu ay seex lañu man de wax dëgg yàlla bu fa Ama di dem wala bu mu fa dem man de yëguma ko comprendre nga mënuma si sori parce que xam nga soo toog ak Abiboulaye naan Ama Baldé jàpp na ci bu baax a baax man tamit damay naan Ama Baldé jàpp na si yaa ngi may dégg est-ce que waaw xam nga tey même bu si Ama jàppul woon sax du ma taxaw naan Ama jàpp si wala kiiwu ci comprendre nga ku koy mere tamit yaa ngi koy tooñ yaa ngi may dégg parce que dara leerul man daal man lépp lu may wax muy si sit ak si mbedd lépp lu may wax daf may leer parce que sama bàmmeel laay tiim lu may wax daf may leer dara leeru ma ni Ama Baldé jàppale na ko wala jàppale ko mais Abiboulaye toog naa mu toog mu ne ma Ama Baldé jàppale na ma waaw parce que tamit surtout Jules Baldé tamit turandoom Jules Baldé commencement feebaram bi sonn na si trop comprendre nga waaw ma ciy nuyuwaale Boy Niang bi ma defee sama délégation dem fa dafa yëkkati enveloppe bu xaas bu weex tàll jox ma dégg nga si mun naa wax moom moo ma njëkk jox enveloppe moo ko andaw bu Balla Gaye yaa ngi may dégg est-ce que ñooñu dañoo taxaw Abiboulaye andaw Cheikh Fall sama turandoo doomu Labaat Fall Cheikh Fall Samba Sarr ñooñu noonu amul nit bu ma si dem nga jox ma 10 000 wala 20 000. bu mel ne Pikine amaan na beneen cas bu mel ne Jules Baldé Senior amoon mais bii dafa mel ne Pikine ñu bëri dañoo seetaan quoi mooy jibi Ngom Sarr bi doon ànd ak Ama Baldé doon toog ci cumukaayu Ama Baldé te ñu bëri sax doon ko jaawale ak pël jibi yaata jibi suma doom la jibi suma rakk la jibi suma xarit la xam nga parce que kër googu waaw kër googu ñoom seen papa suñu papa Alioune Sarr da daan ñëw foofu koñu la baat ci Pape Gaye nekkoon policier boobu retraité gul kon kooku suñu doom la suñu rakk la kenn seetaanul xale boobu man de wax dëgg yàlla Gàmbi laa nekkoon yëgum feebar bi mu defee soog mook soog yëg naa ko xam nga mais man xaw ma woon ni cas bi nii la mel nii la demee man xaw ma ko woon mais tamit ni ñu taxawee Abiboulaye bëgg naa Pikine yëpp génn taxawu si man day maay payé. mais mu mel ne 4 ans mu tëdd. man sax maa ngi wax ak yow pour ci occasion bi nga fexee ñun bañ toog ak moom parce que bi ñu toogee ak Abiboulaye fexe nañ ba Marième Faye Sall jot ko. maa ngi bëgg pour yow ñu jaar ci yow ba Banlieue production mën a dem ko ñoom Jibi Ngom Sarr. mais 4 ans Jibi Ngom tëdd waa Pikine koo wax mu ne yëguma ko woon kon dafa mel ne Pikine gars yi dañu amul kóllëre wala nu mu demee noonu. si am nañu kóllëre du loolu am nañu kóllëre man yëguma ko parce que man comprendre nga benn secteur kër mbër yi gëj naa fa depuis bi Eumeu Sène daanoo laa gëj a jaar sax si buntu kër mbër yaa ngi may dégg que parce que jël nga ma fii suñu kër nga ne ma bàyyi naa man ne la suma waajur mu ngi ci suuf soo buggee ma jox la nga introsé ko moom moo ma tere ba nga xamante ne yenn yu bëri sax dama koo bàyyi comprendre nga dama koo bàyyi quoi mais yu mel nii man dama ciy taxaw takk ci sama tànk tubay taxawu ko parce que kii suma rakk la dégg nga Pikine seetaanuñ ko parce que ñëpp a ngi jóg pour taxaw ko ñëpp soo gisee waa Parcelles ñu ngi ciy wax dégg naa ci Demba Xarañ Lo mu siy wax Demba Xarañ Lo waaw wax dëgg yàlla dégg naa ko mu wax ci wax ju rafet yaa ngi may dégg génn na di ci wax waxu feebaru booy bi dégg gis nañu Balla Gaye génn di ci wax kon ñëpp a ngi jóg pour jàppale ko xam nga ñëpp a ngi jóg pour jàppale ko man munu ma ne kii jàppale na ko wala kii jàppale wu ko parce que feebaram yëguma ko mu ngi ma fekk man Gàmbi xam nga moom damay def fii ñetti fan yi si des mun naa def Gàmbi weer
waaw mu ngi ma fekkoon Gambie wax dëgg yàlla mais pare nañu pour ñu ànd ñu jàppale ko. kon soo paree nga taxaw ci comme ni nga taxawoon ci feebar yëpp. waaw mais ñu jàll ci beneen affaire Pape Sarr. tey dama laa fekk ndaayaan fii mooy wax ak yow. fi lal Balla Gaye waxe woon ne du la tontu parce que yéen ci mbedd mi ngeen di fanaan. waaw loolu xam nga wax nañ ci ba pare. yàlla dafa def bi mu ko wa bi mu ma waxee loolu. mu ngi ma ko waxee Gambie. mu ngi ko waxee Gambie ne si mbedd bi ay supporters am xanaa ci mbedd bi la ñuy fanaan ñu fi nekk ñu ñuy nekk ndool fii am na fi lu mot 10 supporters yoo xam ne ñun ñooy nekk fii ñu bokk ndey bokk baay ku xewle ku nekk ay dem sa xew ñooñu xanaa ci mbedd bi la ñuy fanaan man Lobatt Fall mooy suma maam am Muxtaar Daré moo ma jur mooy sam papa Ibrahima Sarr buy xëccoo président Mauritanie mooy suma baay Ibrahima Sarr mooy suma baay dam ko koy wax xasuma ko de mais dam koy wax fan laa bokk. mais moom tamit Double Less mooy baayam. voilà man Lobatt Fall mooy sam maam man Lobatt Fall mooy sam maam Lobatt Fall yóbbul benn nit màkk rek ñu def ko journal suñu làmb 700 personnes la yóbbu màkk génn àdduna bàyyi fi 700 cartes grises dégg nga yóbbu sama papa ba mu doyal. Lobatt Fall laa wax Lobatt Fall mooy suñu maam man Amadou Mokhtar mooy suma papa Ibrahima Sarr bi Baaba Maal di woy mooy suma papa mook suma papa bokk ndey ak baay mu ngi fële di xëccoo président Mauritanie ñun fii lañ dëkkuñ ci mbedd juddoowuñ ci mbedd duñu fanaan ci mbedd bu ma juddoo ba tey fi ma dëkk laa yeewoo am musuñu ma héberger benn kër. kan lañ héberger. non man laa wax man ma nekkee Pape Sarr ba tey musuñu ma héberger. moom dañ ko héberger. non waxuma dañ ko héberger man laa wax jooju laay tontu wax jooju ku ko sulli dam koy tontu parce que ñun du ñu fanaan kat fii place fii nii 23h minuit wala 2h du matin mu tëj ñu dem tëddi suñu kër ba tey lii loolu mu wax noonu ba àdduna bi di tukki loolu du dañ mu ngi ci internet bi. man lépp lu mun a xew suñu diggante man ak moom vidéo bi ko Modou Mbaye introsé këram Sekaca lu munti xew sama diggante ak moom vidéo boobu laay dem yóbbu si yoon est-ce que xam nga li ma la wax vidéo boobu mu ngi du dañ vidéo boobu mu ngi dañ parce que suma tur la tudd fu ñu munti dem nag damay génnee vidéo boobu ak yeneen ak lu mu la wax ci vidéo boobu. non vidéo boobu daf maa xamee mbëri Pikine xamee ma ci Ama Baldé xamee ma ci Boy Niang xamee ma ci Eumeu Sène mu ne man xaritam laa Pape Sarr nii Pape Sarr naa xaw ma ko ay supporteram ñoo ko xam man supporté wu ma ko yaa ngi may dégg que te ma waxal la benn affaire ngi muy génnee ci micro di wax yëpp du loo xamante ne lu mu xam la loo xamante ne lu ñu koy dee la. kan moo ko koy dee. baabooy koy dee. sa doomu ndey. non du suma doomu ndey kooku du suma doomu ndey non baabooy moo koy dee li ngay dégg muy taxaw ci micro laa la wax di ko wax baabooy moo koy dee waxal lii defal lii waxal lii man maa ko wax. jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.